hadi man hadda wastafa wax ne boo dajee mu ëpp ku la mën a defar ci yàlla amuloo ko gisuloo ko kon nee na wëññeeku nga dem te la nga xam ne moom la fi yàlla sër tànn mooy gaa yu baax lañ teg nga yem ci loolu nga ne ko loolu mooy la mu ne mooy sare nabil Mustafa mooy sare boo dajewul ku la yóbbu ci yàlla defar la ci yàlla ba nga defar amuloo koo fële su tubaab ne wëññeeku nga yem ci sare demal nga jullee koor ak kàttan si yaakaar yàlla soo ko man tam lañ wax na waaye kon nga déggee ci ne kon xam gi moo gën xam gi nag danga koy def fitte ndax sariatu bi mu la mayee la nga julli ak fii daf la jox bu ngànt amee te su fekkee ne ngànt du feebar waaye ñàkk ndox la daf lay soñ ñi nga wut ndox doo toog rek ne ndox am waaye daf naan sàpp ko te nu ko caa soñ ñun nag bu fekkee ne wóor la ne waxtu yi bala muy génn ndox dina am daf naan kon xaarandiku yépp pour rek bëgg nga laal su fekkee ne wóor na ne nag ak sa bala ndox di am waxtu mën na faat mën la compter mën nga julli ci gaaw su kon ni la soññee doo toog rek ne ndox amul rek na may tiit de waxu la lool da nga ut ndox ba amula nga doog a dem kii kon noonu sariatu jàngalee la ko ci sariatu noonu lañ nga ko jàng ci xaqiqa ngay wut ku la yóbbu ci yàlla ku la defar ci yàlla donc ba noppi na ko caa sonn bu toog rek ne hakaza doy na wala mënta am da koy wut soo ko wutee nag ba noppi amuloo ko kon nag wàññeeku rek nga tënku ci sariatu amaana sax yàlla mënu laa baaxee ci loolu ndax bëgg nga bëgg yàlla te ku ngay wut yàlla loola mun na laa baaxee ba yàlla mujj wan la yoon waaye ku wutu dara nag mun na bañ am dara te dama xam ne toujours dafa am lu xam ne nit ki moo koy wuti am na lu la yàlla fàggul ba noppi waaye am na loo xam ne moom yaa koy wuti yow sa pas-pas ak sa fitte ak sa góorgóorlu moo la koy may te loola ñaar rek mën nañ ko ci tënk muy de luy defar ci addina ak luy defar sa àllaaxira kenn ku nekk yàlla daf ne si teewoo ko uti ko luy defar ci addina bu waxtu boo xëyee ñëpp ci jàmm ñëpp bu ñu xëyee luy defar ci addina ci la ñu xëy ci lañu kon kenn du xëy rek tëju sa néeg waaye yaa ngi yàkkamte génn fajar ci njël ya am na yoo xam ne ak yu ñuy jox sax loolu rek a tax mu jox waaye bu ci yow mu pour jàmm yàlla tard mu ngee tardé wala yaa ngi tardé foo ko dégg rek liggéey tax waaye du jàmm yàlla gaawal yaa ngi tardé foo ko fekk rek liggéey la waaye du jàmm yàlla su kon ñoom loolu lañu def na mooy tardé te nag loolu yépp luy defar tëdd na rek la kat waaye ci sa loolu itte bi nga ko jox ba nga xam daf lay jogat nga xaaj guddi gi doo topp doo dara doo tal dara te lépp loo ci jëlee luy defar ci adduna la amaana sax boo xam ne ba noppi la la ci yàlla sant ci mu dagan ak dépensé ko ci yàlla doo ko ca def mais itte ji nga jox loolu la soo ko itte woon ci yàlla amaana kon ubbi la bunt nag noonu nga ittewoo loolu leen ba mu jaral loolu la dañ ittewoo ko nag yàlla kon lu raw loola mu jaral la ngay jot te njël ya di tudd sa borom Sëñ Tuubaa day wax ne képp ko xam ne kii jant naa la fekk ci kaw lal boo ne am nga soxla waxu la dëgg amoo soxla ci yàlla wax na dëgg di ñu am soxla ci adduna amul kenn ci jant fekk ci kaw lal sa soxla yi adduna yi rek ngëm ñox na la ci gën a bëri ñëpp balay jant fenk rek dog nga dawali lool kon boo ne am nga soxla ci yàlla kay tëdd nelaw ba jant fenk soxla sama mënuñoo gëm mukk li soxla sama ñax na la
xëy na sori àllaaxira tax na te jege lool nag loola seytaane moo koy def pour wax nit mu mel ni kon nit ki ñaar yii ma wax itteem ak góorgóorlu moo ko caa yóbbu yoonu yàlla nag la ci ëpp doole gën ca mooy zikrullah di bilaal ni ci tànk ci laa bëggoon def waxtaan xayru taxaami lil muridi saliki dawaamu zikri fil jalaali malik su naa loolu la te tubaab ne na dund bi nga xam ne moo gën ci murid bi jëm ci yàlla waxuñ li muy lekk ak li muy naan waaye dund bi gën ci moom dawaamu zikri mooy topp ko tudd yàlla mooy xayru taxam mooy ngën ji ñam xoolal nag ñam bii nga xam ne mooy dundal jëmm ci itte bi nga ko jox xoolal boobu ittewoo te amuloo ko ni nga cay sonne te nag lépp dundal jëmm ji rek ko tax a jox Sëñ Tuubaa ñam li gën ci yow mooy tudd yàlla te ngay xëy soo ba jant bi soo di wax na ba jant bi soo doo ci tudd yàlla doo tudd yéen bi da jël seen bi te boo xiifee da wutuloo lekk soo maree da wutuloo naan te yëguloo sa ruux gaa ngi xiif ci yàlla mu ngi mat yàlla te yëguloo ko te loolu rek koy maan di tam te moo koy dundalit nag kon loola mat na bàyyi xel mu dellu waxaat ne amma dawaamu zikri foofu akbaru min kulli ma kaana mulisu waxul leneen akbar la wax dawaamu zikri toqoo laa ilaha illallah wala boog nga ne toqoo tudd yàlla wala boog nga ne toqoo fàttaliku yàlla lu ci indi rek baax na bi waaye am na lay nag ci ne laa ilaha illallah moo gën parce que lu tax xayru kalaami laa ilaha illallah afdalu maa qultu ana wa nabiyyu min qabli laa ilaha illallah kon moo gën xeeti tudd yàlla yi bëri nañu waaye ba ca gën nag ñëpp baatee nañ ci ne mooy laa ilaha illallah boobu Sëñ Tuubaa wax waxu jàpp tey bàyyi ëllëg dawaam la wax toppoo ko la wax toppoo mooy li nga xam ne da nga koy sax te doo ci jógee sax lañ wax lu mu ca teg akbaru moo gën a màgg min kulli ma kaana muriidu lépp loo xam ne ci na ma dem ci yàlla wala murid bi dana ko bëri te xoolal jëf yu baax yi dama ko fonkoon dafa fàttewu ca benn waaye yëpp la dagaati teg fële ne la bii moo ci gën kon loola mat tay bàyyi xel mu dellu ca teg ne xat qultu zalika bila israari wax naa ko te yelloo ma dëgg faw la jëm moo tax bu la wóoree ne moom la soxloo di yàlla yëkkati rek su yeboon nañ la ci weddi nañ la ci def lu nekk waaye bisa nga yow boo xam ne ñëpp dañ xam ne yaa nekkoon ci dëgg te noo mat danañ wax ne may wax dëgg ñu dafa saboté ba di ma nappaaji di ma dëgg moo ma gënal may fen ñu di ma yëkkati ñoo ko li tax mu ndax dëgg bu la suufee la rek faw la jëme naka mu tey dëgg gam jàppoon tey yëkkati ko ba ñëpp dégg ko te lu ko yëkkati mooy laa ilaha illa ba mu jàpp te muy dëgg di kon moo tax Sëñ Tuubaa ne kon yelloo ma ko def na ko ñëpp dégg kuy dégg déggal wala ubaali bi say inkaar tamit faalewu ma ne kii diingat parce que nit ñi faaw ñu wax kon nag yow mi jëm ci yàlla ñay wax moom bu sa yoon nekk ñoom nañ wax nañu def waaye yow xam nga fi nga jëm demal rek xam nga ki jiitu la ñuy joxañ du xool ni muy doxee du xool melokaanam parce que dafa jiitu ci gannaaw kay kenn xoolu ko parce que gisuñu ko kon ma tamit du ma faale kii diingat fa qultu man taraka zikrallaahi li zikri xayrihi fa qumrullaahi wax ni képp ku bàyyi tudd yàlla jëm ci tudd keneen ku dul moom nee na daf nga bind ci ay caaxaan fa kayfa yansa aw yuqaabil wara zikra llati xalaqu wa sawara mun nan ngay sàggane wala nag ngay fàtte tudd yàlla mi la bind sa def ngay nit
te kat damay wax ne melo wi yàlla sàkk doomu aadama du nit moo ko ñaan du nit moo ko sàkk te melowu rek ci la nit moom mi àddina waaye bu ci yemee képp nag mun nañoo jox ne bàyyi ma tane bu bàyyi ma wala bàyyi ma sax tane ko melo bu ci yemee képp dana mujj bàyyi ma tane ko moom ba wax naa ko sànq ndax bàyyi ma lan muy itteel mooy biiram bu fees rek bàyyi ma lan muy itteel mooy biir bu fees bi rek na fees jeex na loolu itteel amal soxla ci lenn parce que xawaat ak dégg mooy nit ko xam ne addinaam rek lay toppatoo loo ko wax lu jëm ci yàlla jàpp ne loolu lu koy tàddee lu koy delloo gannaaw kooku mu ngi dund ci dund boo xam ne dund bàyyi ma lañ ko tuddee parce que lu tax loolu nga xam ne moom la def ci luy jeex la te fa mu jëm du fuy jeex tax du fa fekk dara parce que yónnewu fa dara kon kay dina mu ci bàyyi ma tane ko ndax yàlla waxoon na ne damaa def nit ci melo yi gën a mat sama junñi la ko nag ci ay jaaruwaay yu bare bare parce que lu tax mooy melo du nit gis rek te ñu yëg yàlla dañuy yëg ne nekkul fañ ko gisee waaye ci ñoom la ne gis nga mat boobu tax booy làmb yàlla doo ko làmb ca garab ga booy làmb yàlla doo ko làmb ci asamaan booy làmb yàlla doo ko làmb ci waaye da nga koy làmb sa bopp parce que lu tax mooy la ngay làmb wala xool ko loolu ci yow la matee suy garab bi ci yow la matee suy asamaan ci yow la matee lépp loo gis rek mat ga ci yow la ne nekkul fa koy xool loolaa tax na kon boo génnee sa bopp di ut yàlla rek yàlla réer la moo tax toujours alxuraan daf lay delloo sa bopp wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna door la wax nag wa ilal jibaali kayfa nusibat wala afalaa yanzuru ilal ibili kayfa xuliqat wa ilal samaai kayfa rufiat wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat door laa dafa zakkir innamaa anta muzakkir waaye sa bopp la nga kenn gis na moo tax toujours nit ki kon dellu ci boppam rek moo koy won lu bari ci lu mu gis doon moo koy yëgal lu bari ci lu mu yëgutoon sëñ Tuubaa dellu waxaan ne wa annahu bidaatu wilaaya gis nga wilaayatu tàmbali ga mooy laa ilaha illallah waaye mujj it mooy laa ilaha illallah mooy tàmbali wilaaya nee na bàyyi ko mooy dayob yow kañ lay tàmbali wilaaya ci nit ndax da ngay dégg na baax nga téye ko déedéet parce que lu tax mooy ka xam yoon wa tam ndigalal jox la ko moo la cay boole kooku bu la ko joxee te nga jël ko rek bokk na waaye su dul moom fekkoon na ko nga téye ko fekkoon na la ci yow waaye loolee mu fekkoon la ca boo ci yemoon adduna yàgg doo ci yëg lan la la ilaha bi saf ak nan la mel doo ko xam seetlu boo bëggee xam lan lay saf xam ni mu mel da ngay fekk jeeboo gëstu ji ko loolu mooy tàmbali wilaaya moo tax ma war toujours ne ku jóg di sàkku ji yàlla rek war nga liggéey sa xel bu baax tey ñu bëri xamoon ko kon da ngay ñëw ci nit ngay ñëw te nit ngay jaayanteel te yàlla ngay wut kon loolu rek waroon na ci mën a jàngi lu bari maa ngi sàkku ji yàlla kenn du wax ne maa ngi sàkku ji nit mun nga wax ne maa ngi wuti sëriñ dëgg la waaye bu ñu nee sëriñ bi loo koy defee ji ak lan nga wutee sëriñ ba da nga indi lay nag mën na bëri parce que kenn ku ne ak la tax mu ut sëriñ bokkuñu ndax sëriñ ñoo bokk am na xam ne sëriñam ba lu mu ko wutee mooy ñaanal ko su jàqee mu ñaanal ko su amee soxla mu ñaanal ko moo xam ay saafara la moo xam ay téer la moo xam lu mën a doon waaye foofu la teg sëriñam ba rek su jiite daal dawal na wutul sëriñ ba rek kon kooku loolu mooy fas sam waaye am na xam ne sëriñ ba mu wuti moom xëy na taxu koo jóg bu jàqee du tax mu gis ko sëriñ ba bu jaaxlee du tax mu gis ko sëriñ parce que lu tax mooy sëriñ ba tax mu jàpp kooku moom borom du ko gis lu jëm ci addina wala su ko gisee sama kasa bëgg koo feeñal boppam rek a tax waaye lu taxu koo jóg boobu nag mooy bi nga xam ne bu ñu la laajee la ngay lay mooy yàlla lay ut moom boobu nag it xatta sax yàlla moom nga ut ci moom
da lay teg ci yoon woo xam ne dañ ci am yaqin mooy nga am ci lu la wóor lu la leer doo ci am njott wóoru njott mooy nga ànd nag moom rek te doo gis benn yaqin boo xam ne bi ak sa wala tegtal boo xam ne dañ la wóor ne li ngay ut mu ngi fi xam nga lu dallu xel parce que li ngay ut kay moom war nga ci am mandarga bu leer boo xam ne wóor na li ngay ut moom mu parce que loolu mooy yokk parce que ak sa itte mu loolaa tax Sëriñ Tuubaa ne kon waxta bi rijaal la xam la suuf ba nee na kon nañ koy làmb natt ko am naa nangam wala jot ne mu ngi fi nee na gëstu ko seet ko ba xam mooy bu la yàlla tax a jóg laaj ko yàlla parce que lu tax mooy bala leneen taxawoon a jóg ñu jël sëriñ donc ko laaj kon nag comme yooyu la bu dee yàlla yi sàkk daal laaj ko yàlla su la joxee tontu yoo xam ne doy na la ci yàlla fu leen jàppal yàllaa ngi fi ndax dañ ko xam mu ne waaw mën na ko xam kon toppal ndax dañ ko xam mu ne déet duñ ko xam comme duñ ko xam ne kon jarul topp te da nga gis ñu ko topp ci ñu bëree bëri rek boo ne xam yàlla ñu yàlla moom kenn du ko xam waaw sëriñ bi boo ko toppee te yow yàllaa tax nga topp ko yàlla mi tax nga topp ne yàlla moom duñ ko xam yow topp de topp say moom kan fan lay taw ak lan lay jëriñ xam nga dana xamul ngeen ko nañ xam di jaamu yàlla naka ngeen di àddee jaamu yàlla ci naka yaa nga si kër mu nga këram yaa nga si dëkk mu nga dëkk mën nañu ànd jaamu yàlla ci naka ànd jaamu yàlla te li ci bay ko laxat yi jëf kon du boo ko di kon dafa nekkul mais su fekkoon mu nga sax bala nga ko koy laaj sax da nga dégg ci moom kàddu yoo xam ne wala mandarga boo xam ne daal la leer ne yàlla nga fa ndax ñu yàlla ne ko ñoom ñëpp bala ngeen ko laaj ñoom ñoo ko wax te Moussa ñu nekk ci moom de kenn laaju ko yàlla ndax xamuñ ko woon xamuñ ne sax dañ xam yàlla moom kay moo xëy ne xam naa yàlla gis naa ko mën naa ko wane kenn mosu ko laaj di ko wax moom kenn képp xam ko xamul ko wax xamul ko mos a xalaat ne lu ñu xam na ñëpp di ko déglu ñii di xool li muy wax ndax dëgg la am du dëgg ñi ci def ñoom wan ko gannaaw ca saasa ne moom yaramam dafa tàng jëmatu sax dégg la muy wax parce que kàddu la ko wax ne mosuñ ko dégg waaye comme moom xam na fi mu jëm xam la li mu nekk mooy lan loola daf ko mel ni daf ko yokk tàngoor moom wadda wax dem loole nag daan na dugg sax moom kenn ci néeg rek te borom bi ne ba dégg kàddu yi benn mu jël benn moñot fort di ko arrêté daan na ko def moom kenn rek di wax jël moñot fort di ko arrêté di karati wax bi parce que day mar wax te du gis ku mu wax ndax yàlla boo ci màndee doo taa moom sa bopp fekk yaa ngi contrôler sa bopp rek day des nga man ci xaal ba bu ñëwaan rek bu gisee nit wax bu gisee nit wax moo tax nit yàlla jëriñ ci moom léeg-léeg nit jëriñ ci moom ko xam ne sax xëy na du doon taalibeem sax waaye teewee ci taayam rek jëlee fa yar wala am fa yar ak tegg ci kanamam nga jëlee fa lu xam ne ak saa nit dana toog ci kanamam lu yàgg sax doo ko fa jëlee loolu sax saa def na ko ci ay nit sax ngi toog benn sëriñ boo xam ne ku sonnoon la ab sëriñ la dëkk Sokone daañu faral di ñëw sëñ bi soppoon ko lool ñuy waxtaan benn bis mu ñëw fekk sëñ bi ci waxtaan muy wane moom ni muy góorgóorlu man kay sama ñàkk lay dunde man kay damay bay nangam waaw sëñ mu ne ko da ngay bay góor sëriñ mu ne ko waaw mu ne ko bonee bayil mbay parce que moom gis na sot yoone toog di ndog ñëwaat di bay loolu ci kanamam moom gàcce lañu moom mu ne ko bonee bàyyi ko tor la ko bàyyi bis yàlla tey bi te du taalibeem sax waaye toog ci jotaayam ak sopp gu ko soppoon ak saa loolu moo ko may loola te bàyyam defalu ko keneen defalu ko te yàgg na kon gis nga nit yàlla jubóo gi mu jubóo yàlla loolaa tax moo tax li am solo mooy jubóo ak moom rek damay wax tànk ci sama xel ne roy nit ki wala ak topp nit ki baax na naam waaye ci ngay roy da ngay xam ba mu jaar la muy def nga man ko bu baax tax nga man ko roy waaye koo xam ne xamoo bu mu jaar la moo def man la ko loo koy royee topp nit ki itam da ngay xam fi mu teg tànkam bi nga teg fas tànk bu sa bët neexul nag tànk bi mën na laa réer su la tànk bi réer doo tànkoom kon moo tax ma ne kon Cheikh Moussa du ko ñuy topp du ko ñuy roy dañ koy fayee suñu bopp doon melokaan ci moom fu mu jëm dem ak ñun
ñi nga xam ne meloom wa du ko bàyyi fële dem ak jëmmam déedéet fu mu dem rek ñu ànd ak moom loolu la dégluwuñ leen moom rek la kon nag nit yàlla nii rek lañ koy toppee kon ñu xam ne yoon wi nii la Sëñ Tuubaa nii la jàngale ba wax nañ ne fa kullu man zakkaraha muftaqida matmunaha taqla ñeenti xadda baata nga wax ne ku ko tudd te nga xam ko te nangu ko de àjjana mooy sa kër te julli yëpp àjjana ñu lu mu ci teg xas ba kasiya na la doy xam nga su doy doon du la wax dana doy daf ne xas ba kasiya na la doy an naa tuuti sama jantu rabbi daa def tam ndax mooy njëg àjjana su doy mais seetal maam seen fan na la doy jëkkee ku ne gis na doy na ko lu mu ci dolli gis nga fit wam amoon xamul lu mu déggut xamul lu mu dajut xamul lu mu gisut ci melokaana moom ba gis yàlla tey bi sax ñu koy dégg waaye ndax mos na yox yoxi wala ndax mos na gesoo wala ndax mos na soppi doxin kan mos na tax bu soppi doxin xam la nekk tax na ba ñu mbokkaloon Sëriñ Tuubaa sax jaaxaloon na leen jot nañ ko ci soññ nañ ko waaye gestuwul leen yoonam nekkul ci ñoom te fuñ mos a gëlëmee moo leen di gindi tey Sëriñ Tuubaa moom am na sama ko seetaan kon la Sëriñ Tuubaa ne xas bëgg fiihaa loolu lay dëgg lu mu ci teg wa in takun muqtadiyan fa nafyu aw laa ma tazim ya fayu li tabi laa ilaha illallah wal muntaha mostan bi àll comme ni ko jibi wax tam soo tàmbalee del dàq di saxal kon kay am na lu ñu sa bëgg a won boo demee ci bàññeef ci kaasmul asbaas dafa ne nafyu la ak musbit nafyu ak munfi isbaat ak musbit moom noonu la ko waxee nee na ñeent la nafyu ak munfi isbaat ak musbit mooy dàq ak la ngay dàq sax ak la ngay saxal su subaa xaaj ko moom ñaar teg nen nafyu la isbaat rek mu jeex dàq ak saxaar rek la wax na dëgg kon si kooku bu mu la bëggee jàngal daf ne den dàq nga ne ko looy dàq ci nga bëgg a dem te mooy yàlla ci nga bëgg a gis te mooy yàlla te moom doo gis sa bopp gis ko doo gis sa morom gis ko doo gis leneen gis ko kon yooyu nga xam ne moo jaar si diggante moom loolu la ñu dàq ko waaye dëkk yooyu ngay dàqandika moom ngay sampaat kon nekk ji mu nekk ci xel mi wala nekk mu nekk ci xol bi ci nga gëm ko ci nga fas ko ci nga yëg ko te dara nekkut loolu lañ lay dàqal dafa amul moo tax moo xam ne ci yëgut yàlla daanaka mun a dëgg moom waxagu ko ci daraam parce que lu tax mooy lu mu wax rek fekk sax bu ñu ko demee jàq rek fekk na nekkut parce que àq mooy dëgg bañ ne ko ba tudd ko xaqiiqatu dëgg kon nag moo tax si tubaab kon del dàq di saxal wal muntaha nag ku xam ne xàgg na kooku la muxtasar la wax gàttañ lu allahu ak laa ilaha illa bokkuñu bi noonu moo ko def waxtu woo ca àggee maanaam du la fas ci jëlbeen gi sax parce que day oyof ak yow lool waaye xoolal allahu rek ci melo